li may njëkk a def mooy dugg ci site bii di orientation.campusen.sn ma daal di bës fii ñu bind ouvrir wala ouvrir un compte ma daal di joxe li ñu may ràññeewee ci ñi amee baccalauréat sama numéro table at bi ma amee baccalauréat date ba ma juddu ma daal di koy valider bës ci yónneekaay bii ba noppi ma daal di yeggali lépp loo xamante ni bi laaj nañu ma ko di ay information personnelle bu leen fàtte ni fépp fu am étoile da ngeen ko war a remplir ma daal di dugal ñaari numéro téléphone yi nga xamante ne mën nañ ma ci envoyer ay bataaxal sama adresse email itam ci la bokk su ma noppee ci lii ma daal di koy valider bu ma ci noppee dinaa jot benn bataaxal ci sama adresse électronique muy ab bataaxal boo xamante ne dina ànd ak benn lien su ma ci cliquer dinaa mën a valider sama inscription ci orientation.campusen.sn nii laa koy defee damay cliquer ci lien bi ngir ma mën a confirmer sama identité sama numéro de table ak at bi ma amee baccalauréat sama numéro identifiant national étudiant ak mot de passe bii lay jëfandikoo ngir ma mën a connecté wu ci orientation.campusen.sn mu ngook créé naa sama compte Campusen ñu fàttaliku ne ministère bi ñu dénk njàng mu kawe mi ak lépp lu jëm ci wàllu gëstu daf ñoo dénk en tant que étudiant bu ñu mës a waxee information yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a connecté wu ci suñu compte Campusen ñaareelu pàcc bi ñu wax ci demande orientation yi fi ma koy tàmbalee mooy damay cliquer ouvrir wala créer un compte bu leen fàtte seen numéro identifiant national étudiant ak seen mot de passe ngeen dugal ko fii ngir ngeen mën a connecté wu bu ngeen ci noppee ngeen bës ci choisir mes filières ngir ngeen mën a tànn seen filière bi leen gënal gannaaw bu ngeen nangoo condition générale yi ba noppi bépp filière bu leen mën a soxal mu ngi ci lii tàmbu leen bu leen ci neex bës leen ci lii ngeen xool bi leen ci gënal ba noppi def seen tànneef ngir bépp leeral ci filière yi dugg leen ci orientation.campusen.sn/formation/recherche-du-6 formation étudiants yi def série S T wala F6 mën nañoo tànn lu mu néew juróomi filière wala fukk ak juróom-ñett gën kaa bari yeneen bachelier yi nag ñoom am nañu ba ñetti tànneef par université bu fekkee ni mën na nekk ci seen tànneef yi lee jiital leen ci ba ngeen gën a farataal xoolaat leen bu baax seen tànneef balaa ngeen a juum bu nga noppee ngeen daal di koy valider bës ci lii sama tànneef dinañ ma ko envoyer par mail ci format PDF may nañu ma mën a dindi wala soppi filière ya ma tànnoon fi lekk date bi weesoogul date boobee bu weesoo nag lépp loo bëgg a defaat ci ay coppite dootul mën a nekk lu bees tàq ci mbir mi ngir aar sa compte ak sa dossier de demande dinañu la envoyer benn code par SMS ci sa numéro de téléphone code boobee nag dama koy dugal fi nga xamante ne foofee lañu ma ko laajee